mel ni mais luñ ci munti wax li mu def lu rëy la lu am solo la nan nga koy xamee pour la première fois sénégalais yu scotché wu rajo télé internet di seetaan mu ne renoncé naa ñu ne woy mu mel ni but lañ taal ci caaxi. Il a marqué un but en or golden goal moom la taal dafa taal caaxi parce que le pays aujourd'hui respire da ngay dox sa yaram di féex. On était tous crispés. C'est important. Et quand ça décrispe, c'est important pour tout le monde parce qu'on marche avec la paix, on marche avec confiance. Da ngay ñeme sa morom. Dégg naa tey benn taximan ne ma moom rek laa bañoon mais fu mu joxoñ foofu lay dem. C'est lan lay firi mooy. ñi ko bëggul woon ñu ngi koy bëgg ñi doon douter ci moom effectivement par rapport à cette question parce que il faut aussi rappeler que la question de la troisième candidature est sur la place publique depuis très longtemps. Depuis 2016, elle est sur la place publique. On l'a dit ici. Elle est dans les médias, les politiques l'ont utilisée effectivement. Ça a été même slogan de campagne pour wax na il y a des électeurs yoo xamante ne question wu troisième mandat lañ leen jaay et c'était important que li ci ëpp solo yëpp du lool li ci ëpp solo mooy cette troisième candidature wala ce soupçon ça a contribué à animer le débat politique gars yi di wax ñiy droit yi ñiy jóge ña xam droit ñi ko xamul ñeneen ak ñeneen ku ci nekk wax ci sa xalaat mooy de l'intellectuel de l'universitaire à la femme de ménage le débat était là donc pour wax ni que les Sénégalais sont aussi attachés à la démocratie et c'est fondamentalement important tukulóor bu doon ci tukulóor laa koy gërëme tey dama ko naan yooli féewi weli yooli mooy rafet na féewi mooy jekk na weli mooy neex na c'est important parce que lim ñuy permettre ça nous permet au-delà de la Constitution de dépasser d'un point de vue moral certaines questions c'est-à-dire mooy remettre la morale sur la place la morale dafa am solo mooy kàddu góor la parole mooy ñun kàddu la oui bu may lay dénk suma doom soxlawul papier dañuy waxtaan mu am gentleman agreement c'est important gentleman agreement boobu moom la ñu delloo si waat sur la place publique léegi nag am na ñoo xamante